loo def mu jig la da koy continuer man Mame Ndiare man Ousseynou Keita maa ngi lay ñaan nga may ma pouvoir gën maa may pouvoir may ma doole may ma jom may ma fos te gën maa may pouvoir te ni ma àdduna gën a déggee bi pare nga yàlla nga may ma ko Mame Ndiare ñu gën maa déggee noonu taga may Viviane Chidid nga may ko ndam may ko pouvoir si bakk def bi yëpp fu ñu toll nag macha allah tuuru naa def naa samay débat def naa asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa àdduna bi waa Sénégal man Ouzin Keita ba may dem Paris ci Viviane ba damaa ne Viviane di nga am ndam yàlla dala suturaal da Mame Ndiare dala fekk si ay njaboot Mame Ndiare lépp madame yàlla suñu borom may Viviane ndam may ma ndam may ma pouvoir may Viviane pouvoir Mame Ndiare lépp Mame Ndiare déggu ma dama bëgg Mame Ndiare dama laa ñaanoon nga may ma man tam dama lay indi sa sëy dama lay may maa ngi lay ñaan ni Viviane amee pouvoir mam ko pouvoir si France dama bëgg pouvoir bi nekk pouvoir boo xam ne à vie lay doon dama bëgg Mame Ndiare loo waay ñaan nga may ko dama bëgg Mame Ndiare nga may ma may Viviane ndamam gi yàlla may ko ndam bu na som ne yàlla nañ jógee foofu ñu fas yéene dem Mbour géej si stade bi ñu war a fas yéene raxas bés bi kon Viviane man maa ngi ñaan Mame Ndiare ñaan njaboot Mame Ndiare ñëpp di naan 100% fay di wax njaboot géej gi ñëpp bisimilah. di jox ñëpp rànd wi nag ne ma kañ la ne ma fan la Viviane day xas ne ma fan la instant bu mu gi maa ngi woo ñëpp di woo waa Sénégal di woo àdduna bi ngeen ñëw di préparé te xam lu mu sa yomb wóoy ma Ndiare kontaan na sama nomaan Ndiare kontaan na sama nomaan bismillah à bientôt si kanam